dafa am benn vidéo Imam Ahmed Diop bu ma partagé woon depuis lors nag gis naa ay mbokk di jël vidéo bi di def ay titres yi doy waar di dal ci kawam. am na ku ci def benn audio bu am 45 minutes déformé waxi Imam Ahmed Diop bëgg koo diaboliser te li Imam Ahmed Diop wax ci vidéo boobu lu toll ni tarfatal ay nit mun ko cee dindi, virgule nit mun ko cee dindi, ndax lépp ci xam-xam la ko teg te ci ay delluwaay lu wóor la ko teg. waxi ibnu taymiya la doon wax ak waxi ibnul jawzi ak waxi ibnul qayyim te dees na ko leeral ci biir vidéo bi dinaa leen ko wax. Imam Ahmed Diop dafa doon alerter ak di ñaawlu parloo gu metti, asabiya taassub gi nga xam ne moo am ci diine ji, nga xam ne kenn koo xam ne dëgg ñor na la boo taxawee wax loolu ñu bëri dañ dal sa kaw. ñu ci bëri dëgg ñoru leen, parloo moo leen ñor, ba buñ gisoon dëgg ci beneen kuréel bu bokkut ak kuréel biñ nekk duñ ko reconnaître, duñ ko nangu. loolu la doon ñaawlu di ko dénoncer. léegi nag am ay ñenn ci salafiste yi nañ seen kaw la doon dal ba tax ñu bëgg ko attaqué te Imam Ahmed Diop li mu wax dafa leer, dafa ne am na ci mutasawifa yi ñoo xam ne bëgguñu dégg ci ibnu taymiya lu baax, ñoom daal la ngay wax ci ibnu taymiya safaan rek. ñooñu bés boo waxee ci ibnu taymiya lu baax ñu mere la. mu ne noonu la amee ci salafiste yi tamit ñoo xam ne boo maasee takk suufe yëpp sànni leen ci mbalit ñu kontaan ci, waaye boo waxee lee suufe yi lu baax ñu mere la. te ñañuy askanaloo di ay ibnu taymiya ak ibnul qayyim ak ibnul jawzi ñooñu maase wuñu ànd takk mutasawif yëpp sànni leen ci mbalit. dafa am ñañ doon critiquer ci ñoom te yaakaar naa loolu kenn mënu koo weddi. ba ci mutasawif yi dañuy critiquer seen yenn mbokk mutasawif yi nga xam ne dañuy def naka sudut noonu, comme ni mu amee ci salafiste yoo xam ne dañuy def naka sudut noonu wala di wax naka sudut noonu. léegi nag lii Imam Ahmed Diop wax kan moo ko mën a bañ ak kan moo ko mën a dindi? Ibn Taymiya mu ngi wax ci Majmu'ul Fatawa ci volume 10 page 516 sans dépasse ci tàpp bi nga yor. mu ne wa qad kaana fi lmutaqaddimina min ahli tasawuf man huwa min akabir awliya illah wa a'immatu ddin. lii Ibn Taymiya moo ko wax, ci la joxe ay amsila lu ci mel ni Fudayl ibn Iyad, Ibrahim ibn Adham, Abi Sulayman ad-Darani, Ma'ruf al-Qurhi, Imam Junaydi. ñii ñëpp Ibn Taymiya wax ci ñoom lu rafet. ne mutasawifa yi njëkk yi am na si ñoo xam ne ay wali yàlla lañ, wali yu mat, waaye tam am na ci ay imam ci wàllum diine di ay borom xam-xam. lii Ibn Taymiya moom moo ko wax. daan la wax ni tam ba léegi ci page 517 ci volume 10 ba tey daan la wax ni imam Junaydi wa amsaluhu min a'immatil huda. nee na imam Junaydi ak ñi mel ni moom ay njiit lañ ci wàllum njub, ci wàllum xam-xam, ci wàllum defaru, ci wàllum topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci roy sunnaam. lii la Imam Ahmed Diop wax. ni ñu xale bee ñi nga xam ne ay mutasawifa lañ te nekkuñu, maanaam teguñ ci sunna di def naka sudul noonu, noonu lañ gërëmee mutasawifa yi nga xam ne noonu lañ nekkee ci njub comme ni mu amee ci salafiya gi. boo demee ci Ibn al-Qayyim ci Madariju Salikin ci volume 2 page 307 ak tamit ci volume 3 page 128 di nga fa fekk muy tuxal ay wax yu bari yoo xam ne daf koy jëlee ci mutasawifa yi di leen tagg. tuxalee ay wax yu bari yoo xam ne mu ngi ko jëlee ci Sahl ibn Abdullah at-Tustari, ci Ruwaym, ci Abi Usman an-Naysaburi, ci imam Junayd doon wax ni imam Junayd min a'immatil huda. ñii ñëpp kii nga xam ne mooy Ibn al-Qayyim daf leen tagg. ci lan la leen tagg? ci al ixlaas, az-zuhd, ittiba'u sunnati nabi, mahabbatullah. foo natt ci lépp lu ñuy nawee nit ci wàllum jaamu yàlla, wallahi nii la leen Ibn al-Qayyim taggee ci lii, ba noppi di tuxal seeni wax di istidlaaloo seeni wax. lii la Imam Ahmed Diop wax. nit ki balaa nga kaa weddi da ngay dem nga gëstu li mu wax ndax am na wala amut. bëri na ci yéen ñoo xam ne duñ gëstu téere yi, dañ leen di coppi coller rek ñu jox leen, su ko defee ñu taxaw di attaquer nit ñi wala di dund ci deru nit ñi, surtout ñu nekk YouTube. am na ci ñoo xam ne man du ma fi taf seen photo wala di fi taf seen di leen may buzz ak liñ bëgg, waaye da ngay xam ne da feruñu ba bëgg a wax ci diine wala bëgg a wedd. boo demee ci Ibnul Jawzi la même chose la wax ci mutasawifa yi. te li ci gën a yéeme mooy gis nga téere yi ma lay delloo, lu ci mel ni Talbisul Iblis nga xam ne ci la ñuy critiquer ñenn ci mutasawifa yi, baabu talbisuhu ala suufiya, ci même téere bi lay taggee ñenn ci mutasawifa yi, comme ni ko Imam Ahmed Diop waxee. tagg na fa Sariyu Saqati, tagg na fa Imaamul Junaydi, tagg na fa Ma'ruful Qurhi, tagg na fa Bishrul Xaafi, tagg na fa Ibrahim ibnu Adham ak ñeneen ak ñeneen. tagg leen ci ragal yàlla, tagg leen ci xam-xam, tagg leen ci dëddu àdduna, tagg leen ci topp sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. lii la Imam Ahmed Diop wax ci même téere yi nga xam ne ci la ñuy critiquer yenn inxiraafaat ak yenn tabdiaat ak mbir yu bari yoo xam ne daal ay ñenn ci mutasawifa yi dañ koy def bu ko askanalee diine, ñu leen di weddi. ci même téere yi la ñuy taggee seen jëf yi rafet, bool leen ci ahlu sunna wal jamaa. baatu ahlu sunna wal jamaa, ñan ñooy ahlu sunna wal jamaa? firqatun naajiya. am na vidéo buñ ci war a def incha allah, ndax
ñañ cay génnee ci lañ bokk, ña leen cay génnee ndax ñoom ñay génnee waate sax ñoom ñooy ahlu sunna wala duñu ahlu sunna. loolu vidéo spécial la boo xam ne ñu ngi koy waajal incha allah te des na ci dëkk. lii mooy li imam Ahmad Diop wax. man nag damaa am responsabilité pour leeral wax ji parce que damaa bokk ci ñu partager vidéo bi. man dama jàpp ni position imam Ahmad Diop ci position yi gën a metti gën a tumuranke la bokk, te man dama bokk ak moom position bokk ak moom gis-gis, ba tax na fu ne la attaque di jóge. waaye wallahi li ma waxoon law mata laa im dawuñ ko ci li ñu nekk ak ci li ñuy wax. kon nag ngàlla li ngeen di wax na tegu ci xam-xam te bàyyi weddi pour weddi rek. fan yi maa ngi gis benn xale ndeysaan buy leeral ci ahlu sunna wal jamaa ba tudd ci mutasawifa yi am ñu koy attaqué. loolu yëpp incha allah des na ci dëkk, waaye lii moom dama waxoon mënut a xaar foog ñu dikk ci def ci ay leeral. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.